Sonko bu defee recours. Cour suprême. jurisprudence boobu kenn mënu koo jéggi. mënuñu koo jéggi. dañ koy daaneel. loolu leer la. d'accord kon àtte boobu moom maanaam dara jaaru ciw yoon. waaye li am solo mooy. nit ñi ngi naan waaw Ousmane Sonko dina nekk candidat du nekk candidat dafa am lu nga xam ne nag. tey du ma ko mën a analyser man. parce que li état bi jublu ci lii. waaw ak maanaam fa muy mujj. waaw soo ko waxee man su fekkee damay ñëw rek Sonko day nekk candidat am na ñu bari ñoo xam ne dañ naan waaw sëñ Bara nee na Sonko dana nekk candidat da dem tëdd. te loolu fi mu ne nii maanaam mbir mi laajul loolu. laajul loolu. déedéet lu mu laaj. li mu laaj mooy. Sénégal moom justice bi ñëpp gisandoo nañ ko. parce que bu fekkente ne ab siis dafa àtte am ay waa APR. yu toog ci plateau. ñëpp di leen dégg ne juge bi àtte Pastef la. waaw daal di gaawantu dem dugal ab recours def appel. kon day mel ne siisu Pastef day àtte waa Pastef defal leen lu baax. léegi ñu dem wuti siisu APR. mu àtteel leen li leen neex. kon léegi ana juge bu maandu. amu fi. kon mbir mi. man li ci justice di régler. dina ma jaaxal. li am solo mooy. waaw bu benn nit am dut ci candidature Ousmane Sonko. day am. waaw. waaye li am solo mooy ñii liñ ci jublu. mooy daaneel yaakaar ji ak yëg-yëg bi ak taxawaay bi ak détermination bi waa kër Ousmane Sonko àndal. loolu lañ ciy wët bépp sénégalais. waaw boo xam ne yow Sonko daf la neex wala da nga ko bëgg wala da nga bokk ci parteem. waaw maanaam bu fekkee fukk nga ko bëggoon. waaw da nga koy multiplier mu nekk 20. maanaam 10 ngay jël def ko 20 ci mbëggeel. waaw bu fekkee bu la masaan laaj nga jox ko 1000 francs bu la laajee jox ko 2000 yokkal la nga ko doon jox. su fekkee bu la masaan woo yow yaay wuy ji. tey booy wuy ji lu yelub taxi wala nga wommat sa jabar ak say doom sax yóbbaale. ñi gis ne lam doon laaj mi ngi yokku. nit ñi ko bëggoon di ko xeexal mi ngi yokku. bu wootee ma ngay gën a xumb. loolu mooy tax. liñ def nii. mu nekk lu niil. mu niil voilà. ba pare nag maanaam jël engagement bu dëgër. taxaw tem. ci ginnaaw Ousmane Sonko. bu nee nii ñu ne nii bu nee nii ñu ne nii. maanaam Ousmane Sonko ci jëmmi boppam. waaw su fekkee yëg na ni sénégalais yi gën nañoo dolli ko yaakaar gën koo bëgg. waaw gën koo wóolu te gën dool gën a gën a sës ci moom. dina ko ñemeloo fi mu jëm. ba lu nekk ci kanamam dina ko faxas mu daanu. waaye saa bu yëgee na ñu mu àndal am nañu rekkil wala am nañ dut. moom ci jëmmi boppam am na lu ko xam ne dootu ko mën a defati wala dootu ko mën a waxati. man loolu laay wax. waa Pastef affaire bi du ay affaire loo wax ñu naan gisaane gaak baatin baak du loolu. affaire bi taxaw rek la laaj. voilà léegi nag élection 2024 yi ñu jëm. waaw day élection yoo xam ne. waaw gis nga élection la boo xam dañ koo jàpp. am nañ jouru date bi élection bi. le 25 février 2024. waaye amuñ candidat. amuñu candidat. waaw bu dee candidature Macky Sall. am na luñ ciy laam-laamee. waaw candidature Karim Wade. am na luñ ciy laam-laamee. candidature Khalifa Sall. am na luñ ciy laam-laamee. candidature Sonko. man am na luñ ciy laam-laamee. man maanaam man am na luñ ciy laam-laamee. Bougane ak ñoom Abdourahmane Diouf. ñoom ñëpp. maanaam parrainage mën na leen a kal. ba duñ bokk. léegi kon élection yi maanaam kan mooy candidat. voilà léegi nag Macky Sall. la Yaya Jammeh dictature saa boo ko bëggee def. cim réew. fa Yaya Jammeh ak ñu bari Kadhafi yor na réew mi 40 ans waaye ba mu fa jógee yàqu la fa bàyyi. bàyyiwu fa dara. Ben Ali def na ko bàyyiwu fa dara réew mu yàqu la fa bàyyi Moubarak def ko réew mu yàqu la fa bàyyi. Bashar al-Assad nekk ci nii. gis nga Yaya Jammeh bi mu nekkee Gambie ñu ne waaw Loin Dabo mu jàpp. ñu ne Khalifa Sall mu jàpp kuñ wax nga jàpp lan la mujje mooy benn visil boo xam ne maanaam mësta xalaat ci àdduna ne dana mës a nekk ci biiru palais di fomp karoya moo mujj ñëw na coppet mbir ma. loolu nag mën naa dal Sénégal gii. waaw parce que bu fekkente ne président bi moom. képp ko am ambition rek mu joteeg yow. day dem ba mu yàgg ñi am ambition bu ñu jeexee. léegi ñi amul ambition ngay joteel. te nag askan wi dama laa bëgg a waxal dara Macky Sall. mbiram dafa mujj ci loo xam ne. maanaam politique bi nit ñi dañoo dem ba jàpp ne. Macky Sall baaxut ci dëkk bi. waaw
maanaam ni ñu xëyee woon corona nekk fi ñu naan corona bi rey na fii def na dégâts fii nga xam ne saa boo yeewoo li nga jëkk def mooy di xool kaa yi est-ce que mi ngi wàññiku est-ce que mi ngi dañ maanaam nguuru Macky Sall gi dafa dem ba mujj nekk corona waaw analyse nag laa la defal corona mooy saa boo xëyee yaa ngi dégg ay dégâts jàpp nañ ko ëmb Oustaz Assane Seck bu Sen TV maa ngi koy mastaw jàpp nañ jigéen ju nàmpal rey nañ fii Ngor rey nañ diw day dem ba mu yàgg dafa mel ni nguuru corona ni nga daan nit ñi di ñaan ci jàkka yi pour corona bi gaaw jeex